jusqu'à nos jours wax ma fan nga mës a déggee ku génn rëbb dof. kooku li tax sax jëluñu ko interview parce que ci biir kaso bi dañu ko tàggee yaayam tàgg ko papaam tàgg ko rakkam bu jigéen. bu ñu jógaatoon également di attaquer les édifices publics di sànni ay cocktail molotov ci ay car yoo xam ne di rey ñaari nit wala di songu ay caserne comme ils l'ont fait. histoire bi ñu wax ni jusqu'à nos jours yow yaay journaliste man du ma journaliste jusqu'à nos jours wax ma fan nga mës a déggee ku génn rëbb dof. li loolu. de li ma wax dégg nga ko. yow li nga wax dégg nga li nga yaa ngi tu t'entends parler yaa ngi dégg sa bopp. wax ma ku génn rëbb dof ñaata nit ñoo génn rëbës. yenn seeni sagat ñaata nit sax ñoo nekk biir rëbës dof. non attends. mais Ahmed loolu du débat de. non déglu dama laa laaj. allez-y waay. boo yoree réponse bul ma wax de bul ma wax ay waxu mbedd. soo yoree réponse wala nga xam kenn danga ma koy wax. bu la neexee ma rétrécir ko. mën naa la wax dara de. ci manifestation yi. ñaata ñu dafa duggoon. tey ci manifestation yi nga wala rëbës si boppam ngay wax. non Ousseyn li ma la laaj reer na. dama ne la man. jusqu'à nos jours. maa ngi doog a jénn ku jénn rëbës. c'est-à-dire dugg fa après soxla assistance wala soxla leneen wala am ay sëkkër. mais jénn na fa dof. da nga cee xam kenn. à part Azoura kan la. léegi mën naa la foofu benn xibaar. si ñu génnoon am na certain Mouhamed Kër Massar la dëkk. kooku li tax sax jëluñu ko interview parce que ci biir kaso bi dañu ko tàggee yaayam tàgg ko papaam tàgg ko rakkam bu jigéen mu commencé di déquince si biir kaso bi di yuuxu di def tëdd ba guddi di yuuxu affaire yooyu kooku nii may waxee dafa am ay jafe-jafe xel yu metti. waaw kooku man dem naa ba seen kër. d'accord bëgguma sax tudd tur bi parce que voilà quoi. non jarul tudd tur mais si jamono boobu kenn situation boobu moom da ci amee am problème xel. ok voilà d'accord. maintenant parmi tous les détenus yi fa nekkoon ci période boobu noonu. ferme-moi. lii waa PASTEF di def ci opposition bi Diomaye nekk président Ousmane Sonko nekk premier ministre ils vont refaire la même chose on va les mettre dans le ñuuf on va les mettre en prison bu ñu jógaatoon également di attaquer les édifices publics di sànni ay cocktail molotov ci ay car yoo xam ne di rey ñaari nit wala di songu ay caserne comme ils l'ont fait de 2021 à 2024 ñëpp gis ko dina am encore des morts d'hommes c'est aussi simple que ça c'est que Sénégal il faut que ñuy waxante dëgg il faut que naafeq bi am Sénégal nit ñi pointé du doigt naafeq boobu mu jeex. waaw maa ngi sant yàlla bu baax tey samay tànk fii ci tribunal en tant que ancien député nekk patriote di xeex dëgg ak jub ak jubal ñu jàpp suñu xarit muy Azoura Fall depuis ñaari fan yi ci ginnaaw ñu ànd ko ak patriote yi nga xamante ni xeex nañ ñoom ñëpp ba dugg kaso lépp loo xamante ni tey waroon nañ ko defoon nañ ko ba jox président de la république li nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko réew mi wàññi ko waat bu fekkente ne ñi ngi amaat ay jafe-jafe ñun bu ndee ay gor war nañ taxaw seen kanam ndax président Ousmane Sonko jaanam wàcc na président Ousmane Sonko li mu waroon def yëpp def na ko jël na réew mi nommé na ay ministre nommé na ay directeur yooyu ñoo war a xool xale yi ñu jàppale leen accompagner leen ndax président Ousmane Sonko mënul nekk fu nekk mënul dem fu nekk loolu moo tax ñu jël engagement ànd ak ñoom pour jàppale leen ba nga xamante ni combat bi daan si am ndam sant nañu yàlla baax a baax na ndax Azoura Fall ku ne xam na ni liñ ko doon toppee wax na ni may nañ ko liberté provisoire incha allah ñu doo ko ñëw atte ko loolu ndam la bu njëkk tey tamit incha allah daan ko bàyyi bu neex yàlla bu leen attee parce que jàpp naa loo xamante ni nag buñ ko waxee yàgg na man mii di wax ak yow jamonoy 2019 2020 bi ma nekk président Ousmane Sonko assemblée nationale am na ay kàddu yu fi yoo xam ne buñ koy waxoon tey jii ñu ne waroon maa woo si yoon Macky Sall mënu nekk nguur jàpp ñu nekk opposition wañu ko du ñu jàpp loolu nag dafa war a des si réew mi kon maa ngi félicité patriote yëpp di félicité waa Pastef di leen wax ni yoon baa ngi noonu nañ ko ne seen combat te xam ne ñi nga xam ñooy kulu yi ñi nga xam ñooy yàqul réew mi rey nit ñi sàcc xaalis réew mi bu ñu tax mukk ñu deltu ginnaaw wala ñu découragé wu Sénégal si kanam sa war a salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu bëre abonné leen di like di partager balaa may ñëw ci Ameth Ndoye wala ci Cheikh Abdou Bara ci Babacar Dione bii nii lay njëkk a ñëw quoi journaliste bii nii dafa am lu mu wax Babacar Dione nee na bu fekkee dañ koy defaat quoi waa Pastef génn di xeex ci mbedd bi di rey ay nit comme niñ ko doon defee ba taal bus bi ñu taaloon Yarax nee na waa Pastef ñoo ko taal ba rey fa ay ñaari nit Babacar Dione moo wax loolu noonu loolu lan moo ko gën a nekk accusation gaa yaa ngi ci affaire yi quoi gaa yaa ngi xool ñan ñoo def ak ñan ñoo deful ba léegi ni moom ñëw na confirmer ne waa Pastef ñoo taal bus boobu noonu bu rey fa ñaari nit quoi
Babacar Dione moo wax loolu noonu moom dafa confirmer ne waa Pastef ñoo ko def quoi ñoom ñoo doon rey nit ñi quoi loolu la wax quoi nee na nag foog ñu waxante dëgg ñu bàyyi ay affaire u naa fekk bi quoi sama gars yi lan ngeen gis ci li Babacar Dione wax ba léegi nii nag moom ñu bàyyi di ko seetaan quoi kenn woowu ko mu leeral kenn defu ko dara lii waruñ ko bàyyi mu seedee nii quoi ñan ñoo fi nekkoon di toroxal Sénégalais yi ñan ñoo fi nekkoon di rey Sénégalais yi loolu lañ bëgg mu leer moom nag ñëw na confirmer ne waa Pastef ñoo taal bis boobu noonu bu rey fa ñaari nit moo wax loolu noonu ba léegi dégg guma ne convoqué nañ ko dégg guma ne woo nañ ko après danañ si ñëw ki nga xam ne mooy Ameth Ndoye dañ ko vaar ci même pas 2 minutes ñu vaar ko mu wax ay wax ñu dind ko ba mu set wecc Ameth Ndoye yow sax noppal nga sa bopp quoi nee nga yow doo journaliste affaire yooyu noonu nee nga chroniqueur nga nee nga doo journaliste mais man li ma jaaxal mooy Ouzin bii nii dana mës a rey nit ci plateau yi quoi ndax nii la fi defoon Abdou Nguer ba Abdou Nguer gedd plateau bi ne dootul ñëwati sax ci seen boobu noonu quoi Abdou Nguer moom dafa dawoon Ouzin moom ñëpp xam nañ ko du la may dara quoi moom day wax ci digganteem ak yàlla quoi man loolu moo ma neex ci Ouzin léegi nag fan yi gis naa muy invité Ameth Ndoye lu bëri mais Ameth Ndoye li may ragal mooy mujjee daw def comme ni Abdou Nguer def ndax nekkul dalay jàppale quoi nekkul dalay invité bu pare di la jëy wala mu lay jàppale ci ay fen yi nga xam ne yaa ngi koy fen du la jàppale ci loolu noonu bu fekkee dëgg dalay wax dëgg waaw bu amee laaj bu mu la war a laaj dala koy laaj xoolulu la neex xoolulu la naqari dëgg bi la lay laaj quoi merci beaucoup Ouzin ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko Ameth Ndoye dana mosul gis koo xam ne génn na Rebeuss dof Ouzin na ko man gis naa ko jox ko ay preuve yu leer naa ñu ne moom gis na ko Ameth Ndoye nag rus gàcce moo koy wax waajare instant bi Ameth Ndoye day waxaw man ku mën a fenee ni Ameth Ndoye man mosuma ko gis quoi mosuma ko gis mais Ouzin baax na si yow wax na la dëgg mënoo si dara indi na ay preuve am yow da nga foogoon ne Ouzin daf fii nekk naan dégg naa gaay ni nii wala dégg naa ay gaay nii ba tax nga naan ko bu ma wax waxu mbedd mi danga may tegal preuve bu leer nañ mu tegal la preuve ba ne moom naroon na def ak moom interview mais mooy loolu koo xam ne dañ ko jàpp Rebeuss ñu tàgg ko baayam tàgg ko sëram tàgg ko yaayam loolu yëpp ci ginnaawam la xewee quoi mu génn nag dof taxale ko sagoom moom mu ne teg gis na ko naroon na def ak moom interview affaire yooyu noonu après lan la ci Ameth Ndoye wax lan la ci Ameth Ndoye teg ñii duñu sax rus quoi duñu sax rus mais loolu baax na si ñoom merci Ouzin ñooy kontaan si yow trop ñoo ngi lay suivre nag yaa ma gën a xam damay ñëw ci Cheikh Abdou Bara Dolly bi nga xam ne moom fu tooy mu tag quoi man dama xamul moom fan la far quoi nee na ñun patriote yi nee na ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko moom daal lu mu wax moom day boole boppam ci Ousmane Sonko quoi nee na ñoom ñoo fal Bassirou Diomaye Faye quoi moom nee na ñun patriote yi ñoo fi teg Bassirou Diomaye Faye moom daf ci boole boppam te moo fi taxawoon ci Touba ne man ànduma ak Bassirou Diomaye Faye ànduma moom tey ànduma moom ëllëg te duma ko jàppale ci élection yi dem jàppale ci Amadou Ba waaw dem ba ñu wulee Amadou Ba ay wuli yu métti mu wër ba dëggu naan ñun ñoo fal Bassirou Diomaye Faye quoi boole boppam ci patriote yi man Cheikh Abdou Bara Dolly lu muy génie laa xamul quoi moom lan la bëgg quoi moom daal mën na ne ku gañe moom foofu ku mu am yaakaar ne yaa fi nekk mu dem foofu fu mu yaakaar ne foofu du baax mu sori foofu Cheikh Abdou Bara nit da ngay dëggu quoi nit da ngay dëggu ñeme ci li nga nekk même booy perte nga perte ci dignité booy gañe nga gañe ci dignité mais fu tooy nga tag foo yaakaar ne foofu la affaire bi tooyee rek nga dem foofu noonu non Cheikh Abdou Bara xoolaatal sa bopp bu baax bu wax quoi nga am fit di assumer li ngay def mais wax lii suba nga waxaat lee non loolu mënul nekk Cheikh Abdou xoolaatal leneen xoolaal beneen yoon noonu la fa demee mais journaliste bii nii di Babacar Dione buñ ko bàyyi nii muy dem ak wax yu rëy yi nga xam ne wax na ko fii nii bu tuumaal waa Pastef ne ñoom ñoo rey nit ñi ñoom ñoo taaloon bis bi ñu taaloon Yaraax ba ñaari nit deesi nee na waa Pastef ñoo ko def di taal ay kër di taal ay oto non Babacar Dione buñ ko wóol laaj ko loolu noonu li mu wax noonu fan la ko teg ma xam ne dëkk bi moom xaw naa yéeme trop. bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi
jaajëf sama gaay ba ci beneen vidéo